alhamdulillahi rabbil alamin caggal en jetti Allah en juulinaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ceerno eɗen calmina conférence men o woni ceerno imam Ahmadou Déme Kane. ceerno Samba Ba imam Samba Ba Alhaji Ibrahima Samba Ba nee na mu ngi nuyu mbooloo mi yépp kenn ku nekk ci yéen ci turam ak ci santam. mu ngi jaajëfal nag bu baax suñu kilifa bi toog muy al imam Ahmad Déme Kane fale ca Kaolack nga xam ne mu bokk ci famille bu rëy boo xam ne ñoom ñoo fi bokk na ci ñi njëkk a samp l'islam ci réew mi la siyama fii ci Saloum mooy famille Kaneen ñëpp xam leen fii ci biir Saloum. kon sëñ bi Ceerno Samba nee na gërëm na la bu baax sant na la bu baax yal na yàlla fay la. won ko haaloto won ko haalota ko. Ceerno nee na am na loo xam ne mën nañ koo wax am na loo xam ne kenn mënu koo wax. kono saa yi o totta conférence o amma tan. sëriñ bi nee na boo gisee ñu jox imam Ahmad Déme Kane conférence bi mu féetee ko. ko Allah waɗi bangeji ɗi fof machallah mo hen dari. yàlla dafa dogal mboole seen fànn yëpp wala mboole seen côté yëpp sëñ bi moom def ciy taxaw. mi hokka hen yeru gooto. mu ne benn misaal rek la ciy joxe. min ko bene kajjiroynomi. moom Ceerno Samba bi muy dem aji Makka bene la jaaroon. kambo jogui agence hajjuɗo Kaolack Dakar. moom ci boppam amee na agence fii si Kaolack ci Dakar boo xam ne dafa yóbbu ay Makka. kono ndemin kawri Makka. waaye bi ñu dajee Makka ñoom ñaar. o accu liggey makko fof. moom sëriñ bi kan dafa bay mboole sem yittem ak soxlaam. o ɗaɓɓiti kam ha o yiiti kam. mu xëñtu ko si biir Makka ba gis ko. kala ko hajji yanke waɗanni kam. lépp loo xam ne daf koy defal ujaaj rek mel na ni ki sëriñ bi yénul na ko. ɗum ko yeru goto rek. loolu banam benn misaal bu gàtt rek la ci joxe. ko heddi ko kam ko heddi ko. li ci des moom seen xel yi ak seen xol yi mën nañ ko mattale. yaakaar naa ñu bari si mbooloo mi xam nañ ko. nden o jaarama. kon sëriñ Kane jërëjëf yal na yàlla fay la. ko hawrano ko waktuji tati 3 heures juulete. maanaam li ñu daje woon ci 3 heures incha allah la ñu jilu tisbaar. te in ɓaditima joni. te itamit daanaka waxtu bi jege na. Hammad Paté Sira Sow ari. Hammad Paté Sira Sow yegsi na. nden so ari tan en puɗɗoto ha nden. bon nag bu yegsee rek incha allah ñu ngi koy tatagal di ko bisimila waaye dañuy commencé avant muy ñëw. si 3 heures foti tan naatene julde. waaw incha allah bu 3 heures jotee rek ñu commencé ñun ñëpp den julli si jumaa ji. eɗen calmina ceerno Sidi Mouhamadou Lamine Niass. ñu ngi nuyu bu baax suñu sëriñ suñu wëllëre Sidi Mouhamadou Lamine Niass. mo ganduɗa e nder juma o kombo liggete ko ari ɗo o duwiɗo. nga xam ne bi ñuy liggéey jumaa ji moom sëriñ bi jaar na fi def fi ay ñaanam yàlla nangu ñaan. kam he o ceerno Sambu. moom ak sëriñ Sambu mi toog. duwawuji cattuɗi ɓe mbaɗi ɗo machallah. ay ñaan yoo xam ne ñaan yu xaas lañ fi si jumaa ji. nden si Allah waɗi ɓe mbawi accu hande haajuji mabɓe fof ɓe ngari. yàlla defee ñu bay seen soxla yëpp ñëw teew si bés bi. ɗum ko yettere Allah bisimilla mabɓe. dañuy sant yàlla bu baax si yéen sëriñ bi bisimilla. ko noonne kay ceerno men ceerno Souleymane Sow Djilor. noonu itamit suñu mbokk suñu xarit suñu wollere suñu mag di ceerno Souleymane imam ratib fale sa Djilor moom itamit masha Allah teew na si jotaay bi. o wiyanno kam ceerno Samba sa waɗi organisé programme ñande aljuma a wawa kam yi saabu komi éliman ratib Djilor. maanaam da doon wax ne maanaam ceerno Samba boo defee organisation si bisu aljuma pour ma teew si day jafe lool ndaxte imam ratib la sa Djilor. kono hengol wona min hengol ko juma o waɗi organisé. tey nag sëriñ bi nee na du moom moo organisé jumaa ji moo organisé moo tax sëriñ bi bay yitteem yëpp ñëw teew si. nden bisimilla mum. kon ñu ngi koy tatagal di ko bisimilla ci béréb bi. ɓesngu Ndiaye Kounda ceerno Habibou Déme ari. njabootu Ndiaye Kounda ceerno Habibou Déme yegsi na fi. e ceerno Mame Aliou Déme. ak ceerno Mame Aliou Déme. enayno Ndiaye Kounda fof ari nden. mel na ni ki waa Ndiaye Kounda yëpp ñëw nañ. sa wi Bangaña tan mbiya Ndiaye Kounda. boo nee Bangaña rek la budda nga ne Ndiaye Kounda. nden bisimilla mumen. kon ñu ngi leen di tatagal di leen di bisimilla. ɓesngu ceerno Ndiaye Dukke to Ndar. njabootu ceerno Ndiaye Dukke suñu sëriñ ceerno Ndiaye Dukke ca Ndar. ɓiɗɗo makko ceerno men ceerno Mamadou Dukke ari. doomam suñu sëriñ ceerno Mamadou Dukke ñëw na teew na mu ngi nii toog. na wayno kanko so ari tan ina wayno fof ari. mel na ni ki moom sax mën naa wuutu ñëpp bu ñëwee rek ñëpp ñëw nañ. nden bisimilla mum ceerno Ndiaye Dukke mi yanima sah juma o hay galle o kam sodani en bo. mel na ni ki waxul sambiru juma waaye kër gi nga xam ne c'est ceerno Samba ci la dëkk ceerno Ndiaye Dukke ti bàyyi ceerno Mouhamadou Dukke mi toog moom moo ko jëndaloo. o wanno kam ko almuɗo. maanaam moom taalibem la woon. kono o wi kam komi afo galle mum. waaye nag mu ne ko ba tey yow yaay suma taawu kër. ɗum o haali in ɗo kala. loolu Serigne Ndiaye Dukke wax na ko fu ne. nden ɗum fof ko he caggal Allah koye moƴƴere mum. loolu yëpp ci mbaaxu Serigne boobu la.
e sernaɓe arɓe ɓe ɓe keewi ak yeneen sëriñ si nga xam ne ñëw nañ si jotaay bi bari nañ lool macha allah nandi imam ratib Keba Niang hay so yottaki taade mbo ara imam ratib Keba Niang même su yegsiwul yaakaar naa mu ngi ci yoon sen inni ɗum tan tawat hankadi fof natori suñu tuddee imam ratib bi rek daanaka yóbbal nañ mboole seen imam yi caggal ɗum garen he autorité ji ɗi ginnaaw loolu ñëw si autorité yi eyyi autorité ji ɗi mu ne autorité yi ino miñirawo men ceerno Abdourahmane Ba to miñirawo oustas Amadou Ba di borom xam-xam bu mag macha allah di rakk oustaz Ahmed Ba mi ngeen xam yéen ñëpp di doomu Thierno Mamadou Gallo fale ca Kër Samba Sakho mooy suma tooma di Abdourahmane Ba nga xam ne macha allah hafizul Quran la borom xam-xam la bu géeju la ci fànn yu bëree bëri ci xam-xam moom tamit teew na fi bu fi ñëwee rek mel na di ki suñu baay Thierno Mamadou Gallo ñëw na fi bismillah an e hoore ma kadi mo ganduɗa an woni imam men hannde selle jeeɓi anne ari machallah o an e délégation ma mawɗo eyyi nden jeheni autorité woni laamu ngu ñu yegsi si autorité yi ino idorten ko battindiɗo ar woni Ablaye Ndiaye maanaam ñu njëkkee sax kii wàcc léegi di Abdoulaye Ndiaye monsieur le maire Samba Gueye Kër Samba Gueye monsieur le maire fale ca Samba Gueye mo ganduɗa nde juma o didete o ari ɗo nga xam ne bi ñuy rëdd jumaa ji sax fekke woon na ko o ardi e Alaji Moustapha Mbaye mu ànd ak Alaji Moustapha Mbaye mi anda so ari ñewna Alaji Moustapha Mbaye ñewna wasil Foundiougne eyyi ɓe gardi ɗo ñoom ñu yeggndoo fi e tawa fuɗɗode nde ñu fekkee commencement bi nden so ari hannde o tawa kadi uɗɗitgol ngol defee mu ñëw fekkee si maanaam ubbite bi ñana ina jeeya e ko haali kam Abdoulaye Ndiaye monsieur le maire Samba Gueye bokk na ci li mu waxoon mooy monsieur le maire Samba Gueye nde o nani mi dañi jafe-jafe dañde terrain o bi mu déggee ne jafe-jafe am na si terrain bi o wi so andunoy wonde ko Samba Gueye okkanno kam terrain mi maa toon juma o mu xam mu ne ko su ko xamoon lu léegoon loolu Samba Gueye la koy daggal terrain mu tabaxee fa juma sabu jibinaɗo saare Serigne Jiya ko Samba Gueye jiyaɗa te koo xam ne kër Serigne Jiya la juddu moom Samba Gueye la dëkk te haɗani terrain o te o taƴani kam mo ɓin tan waasi hannde mo haa joni te tamit loolu mu def waxoon sax def na ko nden bisimilla makko kon bisimilla yal na yàlla fay ko caggal ɗum ko sous préfet ginnaaw loolu préfet ci boppam o neldiɗo masalan nelaɓe muɗum yónnee na fi ay ndawam woni Hamdi Moustapha Ba mooy Hamdi Moustapha Ba ombo salmine ambo juure ñu ngi koy ziar di ko nuyu bu baax darde makko yooɗi taxawaayam rafet na lool caggal ɗum ginnaaw loolu yi tamit ko masalan monsieur le maire Toubacouta monsieur le maire Toubacouta woni Pape Dianko mooy Pape Dianko ino wayno o ari moom itamit teew na fi kam noon ko dignoɗo kam ko ɓooyi moom digoon na ko sax ci lu yàgg nden ɗo minen fof komin joom darde en moom ñëpp dañu am taxawaay woni ko kam soranta kam walla mi sorana ɗum moom daal il faut mu xottil sëriñ bi wala sëriñ bi xottil ko hakkunde pullo e séeréer diggante pol ak séeréer gamo rek joni noon o iditima kam kisa maanaam séeréer daal moomoon pol ci gàttal mu ne jiitu na ko kon ñu nangu loolu sabu o complet mo ɓornimi ɗo ndaxte complet bi mu sol sax kam totti kam mbo hecci hanki moom moo ko jox rek barki démbu o wi yomi udite mbo juma mu o ubbee ko jumaa ji comme séeréer bi gagné na gars yi nden séeréer o gañima en garate mo Mallamin Sarr kadi inchallah Mouhamadoul Amine Sarr mooy ndey mbilli ji kam sonno terrain o kooku it séeréer la moo jëndoon terrain bi 3 millions 500 3 millions 500 mille la ko jëndee woon waɗi avance 20 tonnes ciment boole ñaar fukki tonnes ciment nden séeréer ɓe gañima kon séeréer yi jiitu ngeen gars yi de caggal ɗum sëriñ bi nag imam nag nangoogul mu ne ginnaaw loolu ceerno moni monsieur le maire Karang e hoore mum monsieur le maire Karang ba nga xam ne mooy njaatige ñëpp woni baɗirawo men koo xam ne suñu jërbaat la baɗirawo tan mbiyatmi ɗum moom sax jërbaat rek la koy wax issa juutɗo maanaam qissa bu gudd la sax du ci xel in heƴani kono so mijima saara layin sohna rek maanaam bu xalaatee kër laayin soxna rek o andat ko taki mbi ɗum jarbat moom dina xam ne lan moo tax mu ne ko jërbaat nden kam ne o ari kon moom it teew na kam he Elweli Fall dew cukku muɗum moom ak Elweli Fall nga xam ne moom moo topp ci moom e kaw men masalan Ousmane Sène ak suñu nijaay Serigne Ousmane Sène e sehil men Balla Diop ak suñu xarit Balla Diop e monsieur Thiam ak monsieur Thiam e délégation mawɗo dal yeneen délégation yi ñu àndal kamen goni fof ñoom ñoo nekk lépp rek ñoo njaatige yi hanki tam ɓe mbattiɗiɗo ar kikiɗe dembu rek lañ fi mujjee ñëw ci ngoon ɓe gaddi haalis mu indi seeni ndimbal ɓe gaddi maaro ñu indi seeni ndimbal ɓe gaddi diwlin loolu day yëfu séeréer la ɓe kuɓɓi lampaji mbedda o kadi maanaam som lépp luy leeraay si mbedda bi rek defar nañ ko eyyi ko ɗum eyyi joni kamen ɓe bismama ɓe jarnama ñu ngi tatagal ñëpp daal di leen di jërëjëfal liggéey mabɓe yooɗi seen liggéey rafet na lool miñirawo men docteur Abdourahmane Diallo suñu rakk docteur Abdourahmane Diallo
on ne masalan o neldiri ɗo ballan mo muña moom itamit yo bantade fi ndimbalam o neli ɗo biyeteɗo monsieur Sok yonni na fi ku ñuy wax monsieur Sok e Khadijatou Sow ak Khadijatou Sow kam ni o duwanama o weltanama ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal ina wayno ko ɓeedal caggal ɗum mu ne ginnaaw loolu mi anda Alhaji Moustapha Mbaye si ari ndax xamul ndax Alhaji Moustapha Mbaye yegsi na kono kam ne o ñewul kono en tottat konngol ngol Ablaye Ndiaye yettina ɗum inchallah moom dina wax si kaddu Ablaye Ndiaye kam ne ko darinoɗo e juma he moom itamit ku taxaw la si jumaa ji o waɗino hen 5 tonnes e fuɗɗode defoon na sax 5 tonnes ci commencement bi kam addi radio gonɗo e juma he ɗo ci jumaa ji sax moom moo ko fi indi nden Ablaye Ndiaye jottinanamin salminaɗum makko donc Ablaye Ndiaye ngi yeggee ñu ko ngërmaade ak cant caggal ɗum ginnaaw loolu tawide waktu o foti comme waxtu bi daa xat ko 3 heures juuleten 3 heures la ñuy julli ko jiɗɗen autorité ji ɗi li ñu soxla mooy autorité yi eyi o siwa yetto taw o siwa yetto mbo ara eyi monsieur Sané monsieur Diédhiou monsieur Sonko ɓen fof en garoyat hen kikiɗe han inchallah eyi fof heƴata ɗo joni maanaam lépp daal du ci xaj fi mu ne nii kono famille Mam Maska kadi waaye famille suñu Serigne Mam Maska mo ganda kam sinci Karang kaa xam ne moom moo sañ ci fii Karang te kamin kadi balli en ha keɓɗen nokku o kamin jino nokku o tamit benn place bi ñu mën ciy jot aɗa andi neɗɗo mbo ala haaju ñalaka ngara mbiya ɗum walla mi heɓa place ma koo xam ne amul benn soxla si place am nga ñëw ne ko sa place laa soxla ne mbimi ɓe noon ba mu ko waxee ɓe mbi ɗum de siko an lamdin ceerno Samba a heɓat ñu ne loolu de su fekkee ne yaa ko laaj inchallah di nga ci jot saabu ceerno Modou Ka ndax Serigne Modou Ka e ceerno Ka ak Ceerno Ka ɓen ko he jaatigaji min ɓe jiya ñooñu suñuy njaatige lañ fii si dëkk bi ɓe mbaɗino kam imam ratib imam tanto to Amdallahi boom defoon nañ ko sax imam fale si Amdallahi kana mi dañ galle gaga Sénégal rek kanaa mu am kër fii ci Sénégal rek tottino kam juma o toon waaye joxoon nañ ko fa juma ɓe luɓi kam gese mu abal ko ay tool nden simi sohli nokku o kon moom bu soxlawee béréb bi ɓe udditi damugal ñu ubbi boole seen buntu yi ɓe mbaɗi hen ballal ñu def si ndimbal ak tamit ɗum tagi Cheikh Tidiane Ka kam tekno ha e ɗiɗo nde Tidiane Ka moom moo tegoon première pierre bi nden bisimel mel kamen ne kon ñu ngi leen di talagal leen di bismillah ko heddi ko hoɓɓe arɓe ɓe en mbawaɓe haal kamɓe fof maanaam kenn ku ne suñu sago ñu tudd la sa tur ak sa sant waaye xam ngeen ne du ci xej Sénégal e Gambie e kala waaye daal ci gàttal mboole seen ku fi teew Sénégal ak Gambie yëpp fof en duwanama ñëpp daal gërëm nañ sant nañ ñaanal nañ leen waɗɓe ɓe hen ballal ñi ci def ay ndimbal ɓen limotako ɗo kenn mënu leen a lim ko goto tan yimɓe mbaɗeten hen o nawara heddiɓe ɓe xanaa ñu tudd kenn walla ñaar rek mu yóbbaale ñëpp woni kaw Bathily mooy suñu ndijaay Bathily kaw Bathily mu ne Bathily o waɗi hen ballal def na ci ndimbal kono o waɗi hen kadi enniya waaye mu def ci yéene te kam woni mawɗo saare nde te hannde moom moo nekk magu dëkk bi tey kala nde o yi kam o lamɗo kam ɗo juma o yaadata fépp fu gis Ceerno rek bu laaj ko liggéey jumaa ji fan la toll ha o wino yo waɗe hannde e oto ara gaay bi waxoon na sax nañ ko dugal si oto indi ko fii tey mu jullee ji fi nden en mbawa limde sen limi ɗum tan heddiɓe nattori kon nag mel na ni ki kilifa boobu bu ñu tuddee rek tudd nañ ñëpp walla sen garoyi jamma e conférence wala su demee ba guddi si conférence bi garen hen inchallah ñu gën koo yaatal joni Hamad Paɗa Sila si yettinoma joni Hamad Paɗa Sila bu yegsoon léegi wonno hande 3 heures tan mbaɗen ko mbaɗeten ko inchallah avant 3 heures ñu def li ñuy saabu def caabi ɗi nan ɗo e juuɗo meɗen caabi bi mu ngi si suñu loxo on tuba wonɗo o haalane in inchallah ñu waxal ko rendour hommage o kadi rendre hommage bi tamit en limino hen ceerno Modou Ka limoon nañ ci Serigne Modou Ka woni toon to Amdallahi fale ci Amdallahi woni tanirawo Mam Maska muy seetu Mam Maska e ceerno Ka miñirawo makko ak Ceerno Ka rakkam e Alhaji Sadi Gueye ak Alhaji Sadi Gueye kam sinci Sadi Gueye sincu Sadi ɗo senci Sadi Gueye fii ñu toog nii ceerno Mansa Gueye woni ɓe ɓiɗɗo makko mbo ɗo Serigne Mansa Gueye doomam mu ngi fi e ɓesgu mum fof ak njobootam yépp kam Sadi Gueye ne ko rendour hommage o jeeya Sadi Gueye ci rendre hommage bi la bokk e Adjaratou Mariama Ndiaye ak Adjaratou Mariama Ndiaye ɓe fof ko hen jeeya ñoom ñëpp ki lañ bokk ko yummiraɗo men moƴƴo won ɗo ñu ndey ju baax la woon Amadou Madame Sow Amadou Madame Sow toon to Sinthiou Nelɓel wala sa bul jabbe Sinthiou Nelɓel on ne ko hen jeeya o ki la bokk saabu o wino kam ko min hema ndax waxoon na ne ko ñun ñaar la rek Sareero Sumbu kër yero sumbu ñande Alaji Bijji Cawandu idi wat ngaari ndi Alhaji Bijji Cawandu ci liggéey bii moo ci njëkkoon a def yekkam ɗo e Sareero Sumbu fale sa kër yero sumbu biyeteɗo ceerno Ousmane Fofana ɓeydi ngaari Ousmane Fofana jox ko beneen yëkk Alaji Amadou Ado waɗi ngaari Alhaji Amadou Adam di gaynde yàlla di asadullah moom it mu def ci yekkam on tuma jeccitiɗa Amadou Madame booba nag laa gëstu Amadou Madame mbiɗa ɗum anne wat ngaari ma ne ko Amadou Madame yow it ci nga
o wiima mu wax ma ne min mi waɗata ngaari tan mi haaɗa ɗon mu ne man daal duma joxe yekk sax yem ca ko min e ceerno samba haa o heɓa caabi man ak Ceerno Samba be caabi bi jot ko yàlla atte moom deddu na allah waɗi o yehi kooku dem na ko noon maaɗo o juma o waaye ki tabax jumaa ji amadou pade sira Amath Paté Sira kamen baabi ɓe mami ɓe on jiddi yumma yo ba moom doom la ci moom te nde mo mahete ɓesgu makko ari ba heen ñuy tabax sax njabootam teew na ko teewee na fi nden ko wino ko ari kon yéenem yegg na on ko waɗaɗo rendre hommage kooku tamit boole nañ ko ci e mama men mama abdoulaye debbo saare abdoulaye debbo Abdoulaye Debbo fale sa kër Abdoulaye Debbo on ne ko heen jeeya kooku ci la bokk e Paté Sira hoore mum jinnaɗo Hamad Paté Sira waajuru Amath Paté Sira bi tabax jumaa ji muy Paté Sira ci boppam e ceerno mouhamadou lamine sar jinnaɓe muɗum Ceerno Mouhamadou Lamine Sarr ak ay waajuram woni lamine sar e hoore mum Lamine Sarr ci boppam sokon Sokone e ajaratu aissata sar ak ajaratu Aissata Sarr ɓe fof mbaɗama hen rendre hommage ñoom ñëpp ci lañ bokk kamilaji kewɗi janggama ay kaamil yu bari jàng nañ ko ina wawi katmuji ɗi si tawi ɓitti mbaɗoyen ɗi kikiɗe walla jamma Allah xat muy bay ko be goon wala guddi ɓeɗo ɓe indiyama hen e dennagal mayɓe julɓe foof ñii noon nag dañ leen tudd rek waaye ñëpp la bayuñ kenn mboole sem fu julli génn àddina rek ci la bokk nden Hamad Paté Sira e hoore mum kon Amath Paté Sira ci boppam so tawi o yettima mi yiwi joni ceerno Demba xanaa ñu seet ndax Amath yegsi na wala yegsiwul délégation maa O ko ari de. fi tamit yegsi na léegi eyyi mballe o naata gay yo inchallah kon ñu dimbali eyyi inayno ceerno Abdoul Ahad Ba to Cuurum ñu dégloo Ceerno Abdoulaye Ba Cuurum e imam ratib Babacar Ba ak imam ratib Babacar Ba ɓe gari yo délégation mawɗo ñu ngi bayee ko sa Cuurum yegsi na seen délégation aljuma hande o toon tawi en ajuma fii tey sax foofu la ñu fekkoon fale sa Cuurum ɓe mbi ko min julnata juma o booba Ceerno Samba mi moo leen jiite jullee leen juma foofu sa Cuurum an mbaɗɗa bayano ñun ñu jéem a def bayaan foofu sa Cuurum ɗum ko teddungal mawgal loolu teraanga bu rëy la inayno fara feñe muy fara feñe ɓe gari délégation mawɗo seen délégation yu mag yegsi nañ fii ceerno Mamadou Paté Diallo Ceerno Mouhamed Paté Diallo henori délégation o moom moo jiite délégation bi ba e tanirawo ceerno Baba Talla e hoore mum ak seetu Ceerno Mouhamed Baba Talla fale sa Fouta ca Fuuta sa Ciloñ mo ganda kam ceerno Baba Talla woni ceerno mum ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba Madina Gounass Talla mën nañu wax ne sax moo jàngal Sénégal ci gàttal moo jàngal Sénégal eyyi tanirawo mum ari seetam ñëw na fi eyyi gamminaɓe fof gari Gambi yëpp ñëw nañ Alhaji Moussa Cissé Jama Kouta Alhaji Moussa Cissé fale sa Jamakuta machallah o kam ko gando mawɗo larmo jooɗi to less o ari masha Allah borom xam-xam la yegsi na si jotaay bi nden pour jokkitenema ha maire wawa haal seeɗa hande 3 heures kon ñu profité rek matali kon ñu mën a jox kilifa yi ñu mottali kaddu yi balaa 3 heures di jot inayno Hamad Paté Sira ari mun mel ni ki Amath Paté Sira yegsi na joni bisimilla makko kon bisimilla moom mbo arde e délégation mawɗo mo ànd ak délégation bu rëy Ceerno Mbacké yegsi na Ceerno Mbacké assalamu aleykum am jungo ano mbaɗɗa miñirawo mum Moussa alhamdulillah e ar yawtuga eyyi Moussa mo andakarat kam Moussa ar yawtuga Moussa Sow Moussa Sow mo ganduɗa kam woni entrepreneur juma o mooy entrepreneur juma ji moom moo ko tabax o ari moom yegsi na nden kamenne ɓe calminama ñu ngi leen di nuyu di leen di ziare eyyi mi anda Alhaji Mokhtar ñewna Alhaji Mokhtar eyyi délégation Macoumba Diouf ne ari délégation Macoumba Diouf it yónnee na fi ay ndawam yegsi nañ docteur Macoumba Diouf toon to Latmengue Macoumba Diouf fale sa Latmengue Ablaye Sène mon nga yegsi fii nga jege nden Hamad ina wayno a tawi autorité ji ɗi fof gari maanaam mel na ni kii Amar Sow ñu ngi lay yegal autorité yëpp ñëw nañ monsieur le maire Ibrahima Diop ari monsieur le maire Ibrahima Diop ñëw na monsieur le maire Samba Gueye Alhaji Ablaye Ndiaye ari monsieur le maire Samba Gueye Alhaji Ablaye Ndiaye yegsi na docteur Macoumba Diouf neli docteur Macoumba Diouf yi tamit yónnee na délégation Sénégal e Gambie fof ari mel na ni ki Sénégal ak Gambie yëpp ñëw nañ docteur Abdourahmane Diallo docteur Abdourahmane Diallo karang ɗo o neli kankone kaarang moom it yegsi na fi e woɓɓe en mbawɓe ɗo limtude Ceerno Mbacké yi tamit yegsi na fi léegi eyyi gendarmerie ari waa gendarmerie tamit ñëw nañ Pape Dianko monsieur le maire to Toubacouta ari Pape Dianko monsieur le maire Toubacouta yegsi na kam sorani en o complète boom maanaam moo leen xotti complète bi mu sol ko séréer min iɗotiranno idi kam waaye séeréer daal moom kon ci gàttal nden bisimilla ma Hamad Paté kon bisimilla Hamad Paté Sira comme no jolfuɓe mbiri ni comme ni ko wolof di tuddee lu yëngu li ko yëngale oppu doole woni kala ko dilli nin ko ɓuuri heew doole wolof mu ne lépp lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole ɗo yimɓe meeɗa ɗo ar ziyare comme ni maanaam mbooloo bu toll ni ci ziar musu fi am
ko juma o waɗi li ko waral mooy jumaa ji eyyi imam Diagne mawɗo imam ratib Sinthiou Sady Diagne bisimilla imam ratib Sinthiou Sady yegsina nden bisimilla makko kon ñu ngi koy tatagal di ko bisimilla nden Hammad golle ma nani kon Ceerno Hammad Paté Sila Sow sa liggéey mu ngi nii an he Mouhamad Lamine Sarr e ɓe jaaduɗon yow ak Mouhamad Lamine Sarr ak ñi ngeen àndal imam ratib Karang imam Keba Niang imam Keba Niang imam ratib Karang yegsina fi nden joni ino mimi haali ko haalitono ko fof kon moom la ñu waroon wax yëpp daanaka tënk na ko o Ceerno Ahmadou Kane waɗatno conférence o Ceerno Ahmad Kane mi toog moo doon def conférence bi sànq mi horima ɗum wat présenté maanaam pour présenter ko sax dafa xaw a jafe si moom kono anne présenté ma hannde ko oɗo juma waaye yow itamit sa présentation mooy jumaa ji rek won présentation wonata ko haala am na présentation boo xam ne il faut nga wax ko ci làmmiñ kono won présentation wona haala am na présentation boo xam ne moo présenté boppam woni golle ɗe mooy jëf ji te ko Allah golle ɗe ɓurani ɗum haala ka kon nag ñun jàpp nañ ne Hammad ci boppam sax jëf ji moo ko gënal wax ji te sindo ko sago mum koto juma to suuɗotono su fekkoon sagoom la sax moom fale sa jumaa ji lay yem ndax gis ngeen bi mu yegsee sax jox nañ ko 16 pour mu toog ci kaw waaye dafa wàccee boppam toog ci suuf mino hulno sa tawa salo ar moom yaakaaroon na sax du ñëw waaye yàlla atte ñëw na kono o jaarama waaye nag Hammad Sow na nga xam ne gërëm nañ ne yàlla gërëm na la so nelno miñirawo makko Moussa rek boo jon noon Moussa sa rakk sax walla heddiɓe tan walla ñeneen nga yónni leen ñu ñëw fi sax wonde fof yonanno yàlla seede dina ñu doon doy bisimilla ma kon Hammad Sow bisimilla ñu lay tatagal ɗo kumnirten suñuy tënkee ceerno men suñu sëriñ ceerno Mouhamadou Maoul Aynayni Cheikh Mouhamadou Maoul Aynayni di xalifa diigaan kam woni teddiniraɗo ñalande nde moom lañu teralee bés bi e gueɗe kewɗe kadi ak yeneen mbir yu bëree bëri in haalotako yoo xam ne mënuñ ko fi tudd khalifaji Sénégal e Gambie fof enen e mumen gondi waa xalif yu nekk ci réew Gambie ak yu Sénégal yëpp ñoo maase ànd enen fof eɗen jiiɗi eɗen gondi e mumen ñun ñëpp bëgg nañ leen sopp nañ ñoo ànd ak ñoom Ceerno Mountaga Sy fale ca Latmingué moom it teew na fi ànd ak délégation bu mag jóge na Latmingué moom it teew fii si béréb bi nga xam ne ñoo ànd gunge ñu nag Hammad Paté Sila pour ñu teew si bés bi suñu jiit mooy Alaaji Alpha Sow fale imam ratib bu coobee e o noddi kam eyyi Laye Ciss mo hoorejo batu ɓamtare Laye Ciss hoorejo batu ɓamtare yonnee na fi waaye dafa am ngant eyyi Laye Ciss ko dañɗo ngantu o noddi kam Laye Ciss da am ngant waaye woona ko kam woni hoorejo batu ɓamtare mooy jiitu batu ɓamtare o neldiri ballal makko moom it yonnee na dimbalam eyyi waa ma ay suñang galle ma an suñang ñoom it ñu ngi si béréb bi eyyi hamdallah e karan fof dal ha saari kam Ceerno Diallo en fof ngari saari ci kam saari ciram Ceerno Diallo ñëpp ñëw nañ e Gambie fof dal ari xalif diigaan nag man mii la délégué man la yónni ɗum garatmi eyyi inchallah kanko khalifa o xalifa bi ci boppam moom lañ dara jaalee bés bi andi ɓe mbi yiɗanede ɓuuri yeɗede ɓuuri yiɗanede nde mi wawi haala jolfe yeɗede ɓuuri yiɗanede kana imam kan wawi khalifa oɗon o yeɗama o yiɗanama xalifa bi daal moom saasam la waaye bugal nañ ko inayno imam magal ngal e hoore ngal kadi ko noon ndax imam bi tamit noonu la yeɗede ɓuuri yiɗanede bi mana ɗiɗi ɗe fof si ndenti maanaam ñaar yooyu bu dajee woni a yeɗama mooy am nga saasam ɗi kadi a yiɗanama waaye bugal nañ la ko aussi khalifa digan kam ari ɗo gila damano dingiral ngal heɓaki xalifa digaan moo fi ñëwoon jógee ko fale sa Malick Sarr jaar fi siyaare Ceerno Samba boobu béréb bi jotaguñ ci Ceerno Samba joytu ko joytu yu jafe-jafe ɗo o nokkele ɗo Mamadou Dukke joni fii la fi Serigne Mamadou Dukke toog nii la tibb ci suuf ñaan o duwi ci suuf si o weddi nder mu sànni suuf si ci béréb bi o wi fof pari mu ne Ceerno Samba lépp mat na inchallah min mbaɗi vidéo loolu def nañ ko sax ay vidéo man ak moom ñoo àndoon ha kahawɓe woni Mbakke ka en yeerɓe kamɓe dingiral ngal mais ñoom Mbakke ka ñiy jaay béréb bi sax nden noon de koɓe kahkaɓe min koyen babaɓe moom Diallo la ñoom kaaka la moom baaba la ɓe mbi baba o yaawi wu ñen baaba bi gaaw na de ala dokkale ɗi ɗaɓe ɗo dingirale waaye tibb suuf di sànni si dingire boo xam ne moomoo ko e kamin tooña di ko koy tooñee nden kam ɗum taki ɗum ina jeeya e ko taki o kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax ñu dara jaale ko bés bi kadi o woni kadi babirawo enen fof mu nekk tamit suñu kilifa suñu papa suñu sëriñ yengti Hammad Paté Sila e hoore mum la siyaman ak Hammad mi nga xam ne moo toog jumaa jale nekk sa diigaan ñu ngi ko doon liggéey jumaa ji parewul woon Hammad Paté Sila mi toog jël na engagement di mottali jumaa ji ci mois de mai lañ koy ubbi incha allah lépp mat na ci loxom ha e Alaaji Amadou Ado be ci Alaaji Amadou Ado Asadullah mooy mbarodi Allah an kam ka deƴƴoraɗo
inchallah eyyi waxtu foti bisimilla bisimilla inchallah jarama joni en tottat konngol ngol ko 30 minutes heddi e 30 minutes heddi eyyi joni mina andi ɓe kilifaji ɗi kaali hammat ne ɓe foti dañ konngol ngol o yoɓde yimɓe ɓe inchallah nden mbaɗen profito rek 30 minutes heddi mune 30 minutes mo def si waxtu wi joni tottaɗo fof mbaɗen profito hani 30 jëpp koo xam ne jot na rek ñu profito ci 30 minutes yi won ko jinnomi haal ko heewi ko am na loo xam ne lu bari bëggoon nag ko fi wax waaye dum si xëj kono sen mbaɗi hadara juma o kiikiide waaye suñu defee hadara juma bi ngoon jamma gammo o walla si guddi ci gammo gi ko heddi ko li kempitini ci des ñu mattali ko eyyi en gandi hande janggo woni siyaare Sokone xam nañ ne suba mooy ziara Sokone nden kala jahowo Sokone sen juuli tay ko koo hande xam ne jiɗaya maanaam dafay dem Sokone su fekkee ne tey nga bugg a dem rek a yafama inchallah mën nañ laa yeewi tay kadi a waali ha weeti boo fanaane suba yi tamit nga paje hadara bi ak gammo bi bisimilla bisimilla inchallah suba mën nga koo def eyyi joni totten monsieur le maire e ɗuɗɓe ƴefta haala ka kon ñu jox monsieur le maire ñu organiser seen i kaddu inchallah ku nekk sa tur ak sa sant o wi mbo salmina fof en gonɗo kala inde mum e yettode mum jotaay bi yàgg na o wi jonde nde ɓooyi mais alquran ak diine moo ko jar kono alqur'an e islam jari in su ma buggee wax so yiɗi haal ñu jox ñëpp seen cër goɗɗo kala totte gueɗal mum dañuy yàggal jotaay bi inchallah jonde nde ɓooyat ha waktu o fota léegi dañuy tënk ñun ñëpp suñ kàddu kon en tenga tongi ɗi rek jox ko suñ kilifa Ablaye Ndiaye ɓe totta konngol ngol Abdoulaye Ndiaye muy bàyyi ci man oyi baba he mum di mag ci honorable e mawnirawo e honorable mu wax ci turi ñëpp o haala inde fof en ñu jublu ci li ñu fi andi siko addi en ko kuccen hen farata gi moye farata o ñu ngi dalal ñëpp ngi dalal ñëpp asalaamaaleykum assalamu aleykum wa rahmatullah Merci, monsieur le maire. mbooloo mi asalaamaaleykum eyyi monsieur le maire wi mbooloo on salmina xam naa la sëñ Lahat waxoon ci xilaafata o wi ko Abdoulahat wino koye khilafa he biñ ne ko yaa fi mag nde o wiya ko an woni ɗo mawɗo mu mel ni moo gën a jege déegi o wi a mawɗo déjà woni an ɓuuri ɓato mayde waaye ñaan gam ci sàkku woon nag wawi kono du'a on mo du'ino hen moom la ñoo sàkku ci assistance bi o wi koye on du'a o ñagoto e wonɓe ɓeeɗo ñun ak suñ njaboot bi ñu jox cër bi o wi kam e ɓesgu tottuɓe ɗum ɓe cer o ak mbaxana yi ñu sol ñi ñu ko solal he mahnaji teddugal ɗiɗi ɓe ɓorna heɓe ɓornuɓe ɓe ɗi ñu ñaan yàlla baaxee nañu ñu fekkee rëddi jumaa bi allah okki enen tawama dirgol juma o tey ñu dajeewaat ci mbaaxam en kawri ɗo he moƴƴere allah kon nañ ñaanal loolu réew mi yëpp bokk e ñaagoɗen leydi ndi fof renta jaam o e moƴƴere nde dajee diine o wi dental diine autorité bëriwu ci lu muy wax manam autorité heewani hen ko haalata li ñu ci ëppal solo mooy te bañ koy def o wi ɓuraɓe hen dañan solo rek ko golle ɗe yàlla baaxee ñu luñ ci bokkee ci turu allah okkaɓe koɓe ballitiri hen e dental ngal addina nag lenn du ci hasard o wi aduna noon wona hunde nde jiiɗa foof ko wasde wat wona hasard ñoom ñi fi daje nekk ay autorité o wi hawruɓe ɓeɗo ɓe goni autorité ji foof nekk naa président communauté rurale Karang bokk ci kam o wonino président communauté rural ɗo e Karang Karang bu ngeen xoolee garage bi ay junney nit ñoo faa jëlee dépense o wi gara sa laari ujunnaje yimɓe ittata toon dépense Pape Ibrahima nekk doom o wi Pape Ibrahima woni ɓiɗɗo honorable député nekk suñu rak o wi honorable député woni miñiraɗo yàlla dajale woon ni ci ñu bokk pas-pas ba ay junney nit dafaa jëlee dépense jaagal ko allah waɗi ɓerɗe mumen finde mumen woni wootere ha ɓe darni ɗo garage ha yimɓe temedere ne hen ƴetta dépense uji parce que ñun autorité lañ woon honorable nekk syndicaliste o wi kam ko autorité wonɗo honorable woni syndicaliste waaye ci ñaan yu demee nii kono duwaji baɗino ɗeɗo dente ci la yàlla sottalee liggéey boobu ko nden allah sottili liggueyaji ɗi foof lan lay jëriñ tey defe naa Karang xam na ko o wi ko in nafata ko hande mo foogi Karang andi in ñuy ñaanal suñ doom o wi ɓe ñagano ɓiɗɗo mumen maire bi o wi maire o yàlla dolli ko sutura yo allah ɓesdu ɗum sutura imam bi nag o wi imam o noon li ñu boole dafa bëri woni imam Samba Ka Ba ko renndini ɓe kono heewi li mu wax noonu o wi ko haali ko joni
dañuma ci ba léegi su mënee samp beneen juma o wi si tawi ɓe gari ha ɓe mbawi darnu juma danañ ko jox Samba Gueye barab o wi yo en tottu ɗum toon to Samba Gueye nokku dëkkuwaay lañ ko jox ak daara manam nokku ɓe totti ɗum toon e daara te bu buggee leneen so yiɗi goɗɗum ko wona ɗum sah moom Samba Gueye la fekk baax kanko Samba Gueye o jiya toon e cosaan mum waajuram ci suma benn dëkk bu ñuy wax kër Xaali Sarr o wi jinnaɗo mum wonɗo koye saare wittender el haali sar lañ ko denc toon o leeli kon loola ma waxoon kon ko haalno ko ba tey yéene baa ngi ha hande inni awmo ɗon waaye ñu sant mbooloo mi kono noon o wi mo yetta dentalgal fof turu ñii ñu jox e inde ɓe tottuɓe ɗum konngol ni bu Sénégal amee jàmm population bi am jàmm rek buñ tëddee o wi Sénégal si dañi jaam population o dañi jaam enen fof se leeli maɗano ɗen ay nit yàlla ñoo fi toog o wi ɗo sikke ala ko yimɓe Allah rek kawri ɗo yàlla baaxee ñu ñun ñëpp ñu fekkee li Allah moƴƴani en enen fof kawruɗen ɗo e ɓen yimɓe Allah war nañ ñaanal Sénégal kono noon ñagaɓeɗen Sénégal e Gambie fii nag o wi ɗo noon kële toog o wi o jooɗiɗo am nañ juma kaara o wi eɓe jogui juma karal ni bii demee la demee woon Cheikh Tidiane Ka koreji Cheikh Mamas Ka defal ñu sutura Allah hokkiɓe sutura kon daal sëñ o wi nden ceerno ñun daal na réew mi am jàmm kese kalmen dal tortoɗen Sénégal o Allah waɗɗo jaam e Gambie yii buñ xatee ba mënatuda nekk Sénégal yàqu o wi ɗeɗo dente noon kala ñande faaɗi haade korti daña releydi ndi yakko kon honorable kono nak honorable jërë ngeen jëf on jarama on jettama ñu ñaan yàlla oɓe toro Allah dolli xéewal ci réew yo Allah ɓesdu xéewal leydi e asalaamaaleykum wassalamu aleykum wa rahmatullah mi on Amath nee na assalamu aleykum wa rahmatullah mu ngi nuyu mbooloo bi yëpp min jetti Allah no feewi nee na sant nañ yàlla bu baax sabu ɗum ko hawrendini en ɗo ko adi hen fof jetten Allah ndaxte nee na liñ fi dajale li ci jiitul moom nañ ci sante yàlla nde yila in fuɗɗa ha hande bañ ko commencé ba léegi Allah yettini ine jaam eɗen tawa yàlla yeggee na ko si jàmm ñu fekkee ko woɓɓe ganduɗa nde in fuɗɗe tawɓe ɗo teɓe tawaka hande am na ñoo xam ne biñ koy commencé ñu ngi fi woon waaye fekkee wuñ ko hen goto ko jinnaɗam woni babam jibinɗo kam o o wi kenn si ñoom waajuram la muy suñu papa Paate Sira Sow nde in fuɗɗete taw mbo hen waɗi hen du'a kono ayi hande ɗo in tawi ɗum bañ koy commencé fekkee na ko defoon na si ñaan waa yàlla fekkee jiitu na inchallahu ko waɗa ko ɗo foof noon koye inde jinnaɓe e waɗa kon nag na ngeen xam ne lépp luñ fi def rek si ndigalu woni waajur ju baax boobu lañ ko mawniɓe defee mum mawniɓe mum yo foof ak ay magam ak lépp jiidiɓe mum ɗo ha ɓuul jaɓɓe yoɗo wona ay ɗon mbokkam fii be bul jàppe ak feneen yépp saabu minen kala komin enni emin mbaɗa ndaxte ñoom lépp loo xam ne yéene nañ pour def ko min mbaɗi hin koye inde jinnaɓe diñ ko defee rek mooy seen turu waajur donc kala ko neɗɗo wawi minen waɗan kon lépp loo xam ne ni mën na leen ko ciy defal yo ido du'anoɓe na njëkk ñaanal seen i waajur du'anoɓe ko waɗa ko Allah jaɓana en enen foof maanaam li ñuy def yàlla nangul ñu ko ñun ñëpp eyyi ko min haali kono ko enen foof mbaɗi e o nee jama na ni moom rek moo yëkkati kaddu waaye ñëpp ñoo ci def seen doole sabu ɗum na holliri aussi dental koko moƴƴi ndaxte lii sax wane na ne mbooloo moom baax foof na en mbaɗi goto foof ɗo bawal mum kenn tolni ku nekk rek fa mu mënee defee na fa donc vraiment en jetti Allah donc vraiment mu ne sant nañ yàlla calmini foof en noon Ceerno Amath nee na ñuy nañ min ñëpp calmini kalɗo e inde maire o salminana en Ñu ngi- maire ji ɗi foof ñu ngi gërëm di sant ci ki wax ci turu maire mu yo gërëm ñu ñëpp délégation ji garɗi ɗiɗo foof min calminiɓe ak autorité yi fi teew yëpp ñu nañ min leen mention spéciale noon kala immiɗo commune Latmengue mu ne mention spéciale nag képp mo koo xam ne ganduɗa- bayee na ko commune Latmengue hande ko maire docteur Macoumba Diouf Allah fawi toon tey yàlla atte maire Min- docteur Macoumba Diouf moom la fa yàlla teg min calmini on min ñaganima on min Amath Sow beltima nee aussi na nuyu na leen bu baax gërëm na leen sant na leen min beltima e garangal moon sant na seen teewaay ndaxte eyyi jàpp na ne moom ngeen gunge wallahi délégation immiɗo o hande somi wi délégation am délégation bi jógee Saloum ko délégation am min yàlla seete na délégation Amath la eyyi délégation kala bu rëy immiɗo Latmengue bu hande jógee ko Latmengue ak tundu Latmengue ko yëpp teddugal moon onon foof loolu teraanga ñëpp la eyyi karang nene ko jiidaɓe ko musidɓe waaye kaarang yi tamit ay bokk la eyyi kono ɗum ko waɗa ɗo ko comme ko Allah waɗana la mi liñ fi def comme yàlla lañ ko defal Allah ɗo kalambo toon yàlla fépp foo seen ture mu nga donc fa ko Allah waɗana yo Allah jaɓanen kon yàlla moo tax ñu def ko yàlla ñu ko yàlla nangu yo sow ha heewa o jaɓana en enen yàlla foof ko fulandi ba mu bëri te mu nangu ko ceerno Samba jarama Amath Sow nee na Ceerno Samba jërëjëf min jettima no feewi gërëm na la sant na la ba ci min kanam yàlla jettima aussi an ceerno Abdourahmane ay macha allah yo onon wonɓe ɓe ɗo ak foof ñëpp daal Ceerno nee na gërëm na leen sant yettoro dal min tegi mbo e inde khalif men incha allah mu ne cant bi ganduɗa- ngërmaande bi ñu ngi koy teg si turu suñu xalif cheikh
Cheikh Mouhamadou Maoul Aynayni bo digan khalifa bu digan kam teddinira ñalngu ngu manam bés bi moom lañ ko darajaale sabu min hande min jeeyi ha min birtima neɗɗo e ceerno mum mu ne moom sax moom ak diggante xalif bu digan dem na ba romb diggante sëriñ ak taalibe ko waajam ko neɗɗam ko fofam xaritam la soppeem la donc waajuram la léppam la ñun ñi mën nañ koo seede inchallah noon mi yetta Saare Ablaye Debo Naawel inchallah moom du fàtte mukk dëkk ba nga xam ne fa la juddoo baayam juddoo ba mooy kër Ablaye Debo mu sant leen gërëm leen ɓe ɗo mi ƴefta yettore nde mi taga e jungo ma inchallah Jettaɓe mu ne kamɓe germaane bi ak sant bi sax mën na koo jël teg ko ci man mi nga xam ne ku doyadi la pour ma yeggee ko mbooloo inchallah vraiment inchallah vraiment ceerno Sarr ne mi yiyani ɗum taw kono Maodo Saare ne bo ɗo minen kuttodiri min calmini ɗum no feewi Mamadou Lamine Sarr Mamadou Lamine Sarr min calmini ɗum inchallah mu ngi bitim réew waaye xamaat nee na gërëm na ko sant na kam udditi yimɓe fof mbaɗi heen yoon bi daal mel na ni ki moom moo ko tijji ñëpp soobu ci gueɗel rek noon addi min woni ko yakora ko e juma e ko haalte ko heen fof maanaam Amar Sow nee na benn mbir rek moo ko fi yëkkati li ñu yaakaar ci jumaa ji ak liñ ciy wax eyyi ko Allah ko wi ko heen fof yo Allah waɗanen enen ak li fof ci yàlla wax ak yonentu sa sallama liñ ci tudd ci ay mbaax loolu rek moo ko yëkkati enen fof en keƴi heen ndax loolu ñëpp xëj nañ mbaɗe duwa mbaɗonon duwa lesdi ndi fof Amar Sow nee na nañ def ñaan defal ñaan réew mi lewni resdi ndi daña jaam ndax réew mi am jàmm eyyi saabu ɗum fof sa yi talɗen en ko jaam woni ɗo yëpp boo gisee ñu tal ko jàmm rek moo tax de eyyi si wonano jaam tan no en suñu ngala woon jàmm duñu tal lii ñu tal en noon yo Allah waɗanen jaam kon yal na yàlla defal ñu jàmm eyniɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe ñi nga xam ne itamit ñoo jiitu yàlla yërëm leen jéggal leen heddiɓeɓe ɗo yo Allah ɓoynuɓe aynaɓe ñi e fi peewal desandi yàlla yàggal leen fi wéral leen on jarama assalamu aleykum wa Amar rahmatullah Sow nee na gërëm nañ leen sant nañ leen ci képp koo xam ne am na gis-gis bu ñor mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na buy doomu aadama déddoo mboole seem ay yëngatoom dagg na ba des ñett kese bokk na si yooyu doom ju baax juy ñaanal waaye juram bu dëddu te xam ngeen ne nee na si ay kàddoom lépp luñ fi def waajuram a tax moo tax mu def ko parce que si ndigalam la ko defee woon sëriñ bi nag nee na foofu lay sukkandiku ak si mbooloo mi yëpp ñu sukkandiku foofu xam ne kii nit ku baax la ndaxte am na ku ñëwoon ci benn borom xam-xam mu ne borom xam-xam bi nan laa mel borom xam-xam bi ne ko say waajur naka nga mel ci ñoom ndax yonent bi sart nangu ñaan gi aji dem ji mooy doom ji baax su ñaanee rek mu yàlla yeggal ko kon sëriñ bi nee na yàlla may ñu mel noona kon délégation Macoumba Diouf xam naa comme Ablaye Sène mu ngi fi ñu jox ko kaddu moo fi indi enveloppe bi macha allah yàlla ko yàlla fee Ablaye Sène bisimilah. indi yëkkatil kaddu rek jox ko micro bi waxal si pulaar nag Ablaye Sène. alhamdulilah mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu. Ablaye Sène o wi mo salmina dental ngal fof kenn ku nekk ci turam ak santam. goto kala inde mum e yettode mum. di jiital ci nuyoo bi sëriñ bi. Samba Ba ko heeñina e salminande he imam Samba Ba. Samba Ka waxal ka rek. Samba Ka rek. d'accord di leen di jottali nuyoo docteur Macoumba. o wi mbo yottina salminaru docteur Macoumba Diouf. nga xam ne tey dafa amoon yéene teewee bés bi. o wi o dañino enniya tawede ngal ɗo dental hannde. yàlla xam na ne ñu nag ñoom Thierno Abdourahmane ñoo waroon ànd ñëw. o wi minen fof poɗɗo waddu délégation min garda gaye. waaye jaayante na nu nekk. o wi kana ko jiiɗa fof. waaye wàllu liggéey tënk ko Ndakaaru. o wi liggéeyaaji tongi ɗum tan Dakar. ndax ñoom waa ISRA dañu nekk di waajal seen conseil d'administration. o wi ISRA naaɓe ko manam ko heɓlantoɓe batuguɓe kawrata pour ɓe mbaɗa saytu liggéey mumen. léegi loolu moo ko tënk ba mënu teew fii. ɗum tongi ɗum toon ha hoori argayi. mu yebal ñu. o wi o hefli ɗum. pour ñu ñëw teewal ko ci bés bi. o wi ɓe ngara ɓe kawra e ngal ɗo dental. mu dénk ñu nag ay kaddu cant ak ngërëm. o wi noon o yomɗi ɗum konnguɗi jettore jarama e duwa. jërmale ko d'abord ci ki nga xam ne doomu commune Latmingué la waaye di doom bu am kono noon mo heeñine calminale men jettore e jarama e duwa ɓiɗɗo commune Latmingué. ki nga xam ne mooy suñu mag o wi nijaay bandiraɗo Ahmad men Sow kilifa men miñiraɗo men woni Ahmad Sow Saare Ablaye Debo. nga xam ne tey moo waral jotaay bi. o wi hande kala ko woni ɗo he moƴƴere ina wayno ko sababu muɗum. Thierno Amad o wi ceerno Amad Sow
monsieur le maire sant na la monsieur le maire docteur Macoumba Diouf yettima gërëm na la o jaarima te mu ngi lay encouragé ci yoon bi o nga yimo xam ne ci soñña nga e nekk. bolol ngol gonɗa tinnoɗa hen ndax nee na moom lim gëm mooy o wi ko gumi ko kam woni nit da ngay am njëriñ o wi neɗɗo dal ko jëriñ o te njëriñ du gën a rëy njëriñ lii o wi jëriñ wawa diw ɗum ko mbaɗɗa e aduna kon moom it mu ngi lay jaajëfal ci o liggéey wi bi nga docteur xam ne Macoumba Diouf momo jetta momo jarna def na ko ci mbooleem umma islamique e bi yëpp baɗal ngal ganduɗa ko l'islam foof mbaɗanɗa ngal ne woon na bu ñëwee o wi no soɓe gari nañu ko gërëmal Thierno Samba o wi yoɓe jettan ɗum ceerno Ibrahima Samba Ba ndax digganteem ak Samba o wi hakkude mo e ceerno Samba Ba tey dafa weesu lii o wi hande in wirtima sah ndax ɓigguyuma mu ngi ma ciy nettali rek o wi ko ɗumen tino rek bi nga xam ne o wi nde tey bi Thierno Abdourahmane di dem Makka o wi nde jahatmi no ɗanno funnangue ñëpp jàpp nañ ne docteur Macoumba moo ko yóbbu waaye Thierno Samba moo ko yóbbu o wi fof en nanguino sah ko kam laaɓi kam kono ko ceerno Samba ndax li tax mu wax loolu mooy kawirawo ceerno Samba ni jaye ceerno Samba di jaay Thierno Samba waaw ni jaye ceerno Samba nee na bi ñu toogee xalaat ne Thierno dafa war a aji Makka o wi nde ɓe meejiɓe gandi wonde no mbiɗo yiɗi yaade Makka mu ne leen nañu dajale ñun taalibe yi fu mu toll ñu yóbbul ko docteur Macoumba mu mottali ko inchallah ɓe mbi yoɓe kawrindin kala ko heddi hen ɓe totta Macoumba o mottila bi mu déggee information bi mu ne bàyyi leen lépp man o wi dinaa nde o ko nani jël en charge. haala ka o wi gacce foof mi waɗat foof kede no wanno inchallah kon kooku ci famille bi la bokk o wi nden on koye famille o jiya li ko boole ak famille bi weesu na tey xaritoo o weesu na wi ko rendini ɗum koye ɓesgoye hande wirtima cehilagal ko weesu ɓiɓɓuyma na it diggante nit ak taalibeem waaye mbokk la ci biir famille bi o wi wona hakkude neɗɗo sah e taalibe ko hakkude neɗɗo e famille kon daal nee na sant na o wi dal o wi o yetti gërëm na o jaarɗi di sant yi o ki yimo nga xam ne yettati moom mooy xalif bu diigaan o yimo salmina khalif digan cheikh mouhamadou mawl ayneni di sow ko tàllal loxo mu yokk ñaanal ki nga xam ne mooy rakam Amat Sow o wi mbo werta juuɗe mum mbo toro kam Macoumba yo ɓesdu du'a o ñagano Hammar Sow waaye ñaanal commune Latmingué o waaye ñaanal ñagano Sénégal commune bi nga xam Latmingué ne o ñagano Sénégal fof loolu daal moo nekkoon kaddu yi nga o xam wi ne ɗum wonno konngol ɗi ganduɗa bëgg nañ ko cee sànni ɓeɗi hen ɗisno ɓesdu di sant ñëpp di ɓe gërëm ñëpp ƴetta fof ɓe salaamaaleykum jarna fof ɓe duwono fof